Sénégal na ngeen abonné. yow mi seetaan vidéo bi te abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné nii rekk la du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey vidéo bi dina teel a egg ci yow saa yuñ ko dugalee bul fàttee like vidéo bi. di la siyaare itam ñu ngi nuyu itam kilifa yi fi nekk yëpp góor ñi ak jigéen ñi ñu ngi lay jiital Alaaji Keba Gaye mii nga xam ne yaatal na woote bi fa tabaarakallaahu ak sëriñ Abdourahmane Touré mi noppi léegi ak sëriñ Papa Cissé mi bàyyi ko boori Jingé ak ñoombaar ak ñëpp rek mu ne moom daal tey xolam sedd na lu tax mu ne lii nga xam ne moom lañ def ñu dajee fii mboolem tool yi ñu ci waroon a toppatoo yëpp ñu def ko ci benn bis ni ko noonu itam dañuy jàppaat kon kay lii la yàlla dogal mu ne loolu moo tax moom xolam sedd mu ne mu ne li nga xam lu bëri loo xam ne bëggoon na ko wax mu ne sëriñ Abdourahmane yóbbaale na lépp waaye daal moom li mu bëgg a wax moo xamal ndaw yi ne leen mu wax ne sant leen yàlla de mu ne leen seen ñàkk bi de benn seytaane amul ci yoon mu ne ma ngay julli mu sàcc ci julli gi benn ci jàng yi wala rukoo yi wala sujjóot yi wala taaya bi waaye nag sa ñàkk bi moom laa hawla wala quwwata mu ne duñ ko jege de kon bu ngeen ñëwee fii lum néew bala fi kenn nay bàyyi ko war na sa mbuum mi doon kat te nga xam it li ngay def ngir yàlla ak rasulullahi mu ne fii képp ku fi dugg mu ne kii toog xam ngeen ne bu toogoon itam am na ñu toog demuñ fa lim bëgg ñu koy xam waaye lii mu ñuy def loo ñun lañ koy defal suñ coono loolu la ñuy dépôt mu ne am ngeen ñi ci bari li waa ji wax boo mënta jaay sa doole nga jaay sa poos comme Mbaye Ba si wax ku fi jaay sa doole te caaxaanu la ba xam dégg kanam rek a jóg mu ne teg na ci ne def ca yàlla sax amul pertement gaaw a yéex a ceeb fekk ku duuru fay mu ne Kole moom ko ñu doon dimbale bu njëkkoon dafa wax ne buñ ko defee xandaar dañ sonn te dañ ko laal taaj tekk leen seen xoli jéem doon maali rahman mu ne faa leen demee xalal ngeen xeexu suñ jamono ji bu nit bi jël képp ba nga mooy maali rahman li ma leen di wax ba bu set ngëb leen ko bon du ngeen juum ngëb leen ci Seexu Ndaw Khalifa maali rahman mu ne loolu xam nga ne wóor na leen mu ne moo gën nekk ba jagat bi ne mag ngeen da laaj ci yoon boole doxo guddeeg gërëman maali rahman mu ne dana jël bare bari waaye loolu doy na pour ñu ñam ko ci mu ne ñun loolu xee mu ne ñun rek la doon yee waaye yéen itam nag nañ bokk góorgóorlu ci barab bi mu ne ñun ñii réer fi mu toll nii ba tey dooloogul bu fekkoon ne dañu xeesalaat ñu delluwaat wallaahi kon danañ def leneen waaye ñun doylu woon mu ne waaye nag yéen la ñuy dimbale yéen la ñuy dimbale de xam ngeen ne ñu bëri ñu toppile
gis nga jëmm jóolee waaye nag pareel na leen li fi bàyyi muy jëmm ji ñu doon mu ne kile wax na ko de mu ne ku ca tànn mu ne ku tànn woon ci nit ndaw gaawal te bas xamar ndaw lab daal la woon ba mooy ndaw mag ñee ñu wax loolu mu ne loolu nag lépp la de mu ne wax na ko fi léegi mu ne yàlla laaliw dafa baax rek moo fi nekk Seydou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ ko yónnee boo xam ne dootu ma yónnee waaye waxut ne nag dootu ma xam le bis bu nekk ñu takk ne wax ji tey la ci koo xam mu ne mu ngi bari nag di jégalu mu ngi sëñ bi njaboot gaa ngi xool leen bëtu yërmande boo leen xoolee bëtu yërmande rek ñoom seen su xaaj yooyu yëpp faj mu ne waayam njax da daan toog xool la ba du yax tal boo fay bàyyi ko rek xaaju faju loolu nag ba tey mu ne bon bu ko defee jaw ngeen naan naa ko gis naa ko wax li le déedéet xool leen rek ngeen nangu ne xool na leen bu ngeen demee da ngeen bëgg da ngeen ko am loolu la mu ne am na koo fa muy toll du neex a wax de déedéet mu ne moom fi mu toll nii du ko wax de ñi ci xam li si tuuti duñ ko ñemee wax duñ ko nangoo wax it waaye kay li ñuy def ñun ñëpp nañ bokk rek góorgóorlu nañ bokk rek góorgóorlu mu ne lii de mag ñi fi ne woon seen farlu moo tax mu demee nii mu ne ndax lu ci bëri gisuñ borom daaru ndeysaan waaye dafa mel ni tey ñun yéen ñu ko gën a bëgg sax baax mu ne waaye waa ji mu ne tardé amul yéen xam ngeen kii xam ngeen seen baay xam ngeen aajo man ndaw kon tardé amul de mu ne fa ngeen yokku kay fa ngeen yokku mu ne yéen yokku góorgóorlu rek jërëjëf kenn ku nekk lam ne day wax toujours ne mu ne jamaano am na lu koy kurus yi waaye yéen bële ci bokk de gis ngeen affaire sëriñ kenn ku ne ceebale de jiw wa nga bay def ca tool ji ko mu set mu ñëw bu ëllëgee moom nga jaay ne seen tool yi rafet ngeen am lu ngeen jaay yi beneen xool beneen tool bu nekk daal lan tey ji rek rafetal ko rek moom ngay góob ëllëg bu ngeen demee ca marché ba marché li si bëri nañ waaye ñu defar seen tool ba mu baax ñoo am luñ jaay jërëjëf yàlla defal jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah